xasida gi nga xam ne sëriñ bi da ko tënke allahu muhammadu. xasida gu gàtt la, bayit yi mi ngi toll ci juróom-ñeent. moo tàmbale ila siwaaya bishaqaa'i dahaba kullu laibin la ara man nahaba. sëriñ bi daa wax ci njëlbeen gi nag ne hadihi l abyaat man xafidaha laa yuxwi muxwin xatta yadxula aljannata allati waida almuttaquun. bayit yi képp koo xam ne mokkal na bayit yi, kenn kuy bewloo wala kuy réerloo, moo xam seytaane la wala ku mën di doon di bewloo waate wala muy réerloo waate, du ko mën a bewloo, du ko mën a réeral ba muy tàbbi aljanna. noonu rek la ko waxee. day mel ne nag moom neex naa mokkal ndax bayit yi dafa gàtt lool.